Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fun mën a nekk dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu jarbaat bi di Mouhalim Cissé te def benn xalaat bu am solo boo xamante ni daf doon wane xalaatam ci réew mi rawatina coow lii ñëw ci jëm ci Ousmane Sonko mu def ci lu ama am solo loolu nag ci laa bëgg a ñëwaat man it ma répété lenn li ci desit ma indi ci sama xalaatu bopp waaye lu am solo la daal xam naa incha allahu rabbi ci mbir mi nga xam ne moo fi xew muy xaalis bi nga xam ne dañoo wax ne waa Qatar ñoo ko jox Ousmane Sonko ñenn ñi noonu lan waxe ñenn ñi ne bu ñoom sa waxuñu lool dañ ne xaalis bi dañ koo dugal Touba ngir ñu jàppale Ousmane Sonko ci wàllu ndax parce que Ousmane Sonko gis nañ ne candidat la boo xamante ni bu am diine si ma ko mën a tudde am na yu muy bañ ak yu muy jomb ak yu muy jomblu ba lu mel ni ay wàllu ngóor jigéen ak ay wàllu yeneen yi mën na ci participer ci loolu te waa Touba dañoo bañ xeet yooyu xam naa ñaay laaj yu bari dina sampe ñan lan jox xaalis bi ci Touba xam naa bu dee xalifa bi lim génnee xaalis di ko génne ci bitim réew ak lim partagé ngir mu génn dem ci réew yeneen yi yaakaar naa ne bari na lool kon jàpp naa ne loolu it luñ war a leeral la ñi ko wax war nañoo indi argument beneen bi ci des mu wax ne ci Ousmane Sonko nanu xool kan mooy Ousmane Sonko moo nekkoon ki nga xam ne da doon liggéey ci impôts et domaines liggéey fa lu toll ci 15 ans ba jonne tey kenn amul loo ko toppee ñu xool ñi nga xam ne ñoo tasaare wax ji ba partagé ko ba Sénégal di ci débat ku ñuy wax Madiambal Diagne la ak ku ñuy wax Cheikh Yérim Seck ak xale bu ndaw bi nu mu tuddati Matar Diop nekk député ci assemblée ñooñu ñoo gën a partagé wax ji ak journal bi nga xam ne bind na te journal bi détaillé wul ñoom ñii ñëpp ku ci nekk da nga wax benn côté boo xamante ni ñemewoo posé wu lool Matar mi ci gën a ñeme pour posé wu am na lu ko protéger moo tax mu ñeme loolu waaye amut argument am na lu ko protéger waaye amut argument bu mu waxee bu mu kii mi intellectem sax àggut foofu niveau intellectem sax àggul ci loolu benn bu dee Ousmane Sonko moo liggéey 15 ans ci impôts et domaines ne ku mas a gis benn dërëm bu ma la ameel ñëwal te booba ñim doon liggéeyal mooy état bii fi nekk liggéeyal na leen ñoom ci seen bopp jàpp naa ne luy taqal Ousmane Sonko ak lu koy gàkkal ak lu koy tilimal ak lu koy xoos ak lu koy indil ab gàkk ñoo ko gën a bëgg ci àdduna bi ku mën a doon ñoo ko gën a bëgg mu fu jaral na leen dépassé ci seeni waxtu jaral na leen dépassé ci seeni heure jaral na leen dépassé ci seen alal ju baree bari ju Sénégal ngir gàkkal Ousmane Sonko ak taqal ko te ban jógee ba léegi loolu lépp ñu ngi koy wax Sénégal di weddi nee na Ousmane Sonko salafiste la Ousmane Sonko laaj nañ ko lan la bokk ak robeli kii Mimi Touré lu mu ko fi doon laaj ak yu baree bare yoo xamante ni violeur ñoom ñi Cheikh Yérim Seck wax na oto bi 2019 fi ñu ko jàppe ci kii yooyu yëpp ay xeeti taqal la yoo xamante ni mësuñu cee indil Sénégal dara lu leer ñoom ñu ko doon wax Ousmane Sonko ci boppam moom mi nga xam ne dafay bëgg réew mi ak ñeneen ñi bëgg réew mi surtout jamono bi war nañoo xalaat bu baax ki ni tànn di ko jox réew mi ndax erreur yi dal nañu dalatinu bu nu xoolee président Macky Sall mi bin koy jox kii bin laajee xaalisam danoo wax ne dafa wax ne Abdoulaye Wade moo ma may xaalis bi Abdoulaye Wade génn ne xaalis bi mayu ma ko yàpp naa loolu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ànd ak loole lépp ñu ko doon jéem a kii mais nit ñi dañoo def kii pour fal ko
loolu sénégalais yi nga xam ne ay intellectuel lañ ay boromi xalaat nee nañ loolu erreur bu rëy la ci fal googu ñu ko fal ndax gis nañ ne amut woon choix sax pour téye réew mi pour bëgg ko ay ñoom Moustapha Cissé Lo ñeneen ñoo forcé ngir mu noon candidat ngir fexe mu jot réew mi loola gi ngi nii fi mu toll boo xoolee Sénégal ñëpp ñu ngi kii Touba gi ñoo njëkk a def mouvement rëccu fal ma ki ñoo ko fi njëkk a am ànd ak loolu lépp ba léegi nit ñaa ngi jooy beneen bi ci desaat élection yi fi jógee yi ñu paase muy élection yi ñu paase yu maire yeeg yu député yi Sénégalais yëpp amaan nañ mbett ne erreur jóge na ci Yewwi Askan wala Wallu Sénégal yoo xam ne ndax fal nañ ay député yoo xamante ni wax dëgg yàlla yeeyoo wuñ ko woon fal nañ ay maire yoo xamante ni dëgg nag da ngay mujj sa yaram day daw ñoom ñi doon fal maire sax fal nañ ba noppi xamuñu ki doon fal erreur yooyu nag war nañ koo regretter war nañ koo seggaat ba duñ dal ndax xam nga ne Babacar Diop buñ ko jëlee ci mairie Kees ba Ahmed Aïdara fële keneen ñu bari ñoo xam xamoo leen sax biñ leen di fal xamu ne waaye ànd ak loolu lépp Ousmane Sonko lañ toppoon léegi nag moo tax ñu war a seggaat élection yi di ñëw mu war a doon élection yu leer kiñ koy fal fekk ne ku set wicc la ku weex tàll la ku xeeñut genn xet goo xamante ni gu nit mënta nooyi la ku xeeñ xet gu neex gu xam ne moo dàq miski sax lan war a fal loolu nag ñoom tax na Ousmane Sonko mi ñu wax ne loolu wax ko ci wàllu kii te jàpp naa ne Amadou Ba nee nañ mooy ki nga xam ne moo nekkoon patron Ousmane Sonko ci impôts et domaines te Ousmane Sonko taxaw na ne man 15 ans ngi nii kenn mënumaa ak loolu na ko Amadou Ba wax Amadou Ba ak ñeneen ñi ci desan nekk foofu nan wax loolu ñoom ñii di bëgg réew mi ak ñoom ñii di bëgg réew mi nan ko wax jàpp naa ne Khalifa Sall gëw ma dina ko wax de ndax parce que jàpp naa ne ñoom ñii ñoo ko jàpp ne dafa naa luubal nangami milliards ci fin ko joxoon te fan ko joxoon amu fa sax lu mat 15 ans 10 ans sax amu ko fa ñu tàmbali wax ko Karim Wade mii ne candidat la ñi ngi nii topp ko ñoom ñii ñoo wax ne Karim Wade nangam milliards 100 nangam 98 milliards xaw ma 200 lan wax ne moom lan koy toppee Mimi Touré wax na ko te ñoom ñii ñoo ko tëjoon wax ne yoreel na ko Ousmane Sonko mii bëgg a doon candidat gisul nu dara tuumaal nañ ko ba tomb ñii wax ji nag ba noppi beneen bi ci des Ousmane Sonko mii ku nekk xam ne ñaar ñii ci seen ak dëggu ak seen ak jàmbaar ba tey liñ doon ci réew mi ñu doon ko muy Serigne Mboup ku nekk xam ne ne jàmbaar la garmi la gor la am na diine am na ngor jàpp nag njàmburam di liggéey ba tey Sénégal wax na témoignage bu rafet ci Ousmane Sonko ne kenn mënu koo ger kenn mënu koo Mbackiyou Faye mi doy na sëkk ñu ne mooy représentant xalifa général de Mouride moo génn publiquement fi mu toll ci as mag Ousmane Sonko mën koo jur di lépp moo def témoignage bu rafet ci Ousmane Sonko ni mënu koo kii léegi nanu xool ñeneen ñi ci des Madiambal Diagne mi ak keneen ku ci desaat sax sëñ Cheikh Abdou Mbacké génn na fi bu yàggul rek ne Ousmane Sonko wax naan diw jox na ma nangam 100 millions wala nangami millions ne ma bu ko Ousmane bëggee ma jox ko joxal ma ko Ousmane ne ko téye ko ba ma laaj la ko nee na ba jonni tey laaju ko jëlu ko Maître Bamba Cissé mi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo bi muy nettali ci yaayu Ousmane Sonko yàggut mu ne bañ dàqee Ousmane Sonko rajo ko damaa dikk wax ko ne ko yow de yëg nga ne dàq na la mu ne waa yëg naa ko mu ne ko mbaa yor nga xaalis mu ne ko xaalis de sama compte yaakaar naa 87 000 nangam moo fa nekk mu ne ko kon xaaral ma jox la nangam mu jox ko mu fël xaalis bi waa kii ñii ko témoigné ak lii ñu gis ci moom ndax doyut dëgg nag ñu wane ak njub ci moom barki démb lan ko juñ fi weel nit ñëpp àdduna bépp topp ci ñu dem bi nu demee ca weel ba na àggee ñu ne ay la yéwén leen ko doon jiñ defu ko waaye léegi buñ dikkaatee benn waay boo xamante ni ku ñuy wax Matar Diop nga xam ne wax dëgg yàlla Moustapha Cissé Lo wax na ko ne ko yow man ngay dal ci sama kaw ak te Moustapha Cissé Lo moo ko yar ci këram ni Firawna yare woon Moussa ci këram noonu la ko yare ci këram lu mu man moo ko kii waaye gis ngeen ko bi ñu jógee fitti ne ko gis nga gerte ga yow jox nan Farba jox nan kee te yow joxunu la nga dal ci sama kaw di ma xas nangam barki démb wax na ne danoo war a takk nangam ñi sànni leen ci géej gi ba kera bi Ami Njaay ñii bi di xeex di xuloo foofu moom daa mujj bëgg koo def mam tuddati ensemble ba mu bëgg koo def areenu làmb ndax loolu mën na ko wax de yàlla mën na ko mën na loolu bu ko defoon arène làmb dina bari ñu fa daane ci jël ndax loolu mën na ko waaye ànd ak loolu lépp foofa du areenu làmb kooku tey moo dikk di wax tuuma yi te benn argument ba noppi li ko protéger ku nekk xam na ko
moom député la kenn ku ko mën a indil convocation wala man koo kii lu dul danoo dindi mbolaanu kiraayam te ginnaaw ma ngay defal Macky Sall ak waa APR lu mu bëgg di taqal Ousmane di ko gàkkal loola jàpp naa ne dañuy waaye bu yoroon ay këyit yu mu leer ne ay këyit danaa këyit yaa ngi nii ñoom ñii ñëpp moo ko Farba Ngom ak yooyu yëpp tàmm na gis nga ba muy tuumaal kii nu mu tuddat Alassane Sall ak bi muy wax ci Mimi Touré yooyu yëpp waaye ku ci nekk da ngay wax rek ndax loo jéem a yàqale nit ànd ak loolu lépp Madiambal Diagne toogul fii wax ne diw sàngam ensemble ay indi nañ fa ay kii nu mu tuddati ay robe la nga fa waaju sol benn feltam sol aadaam mbaxanaam nga ne indi neen mujjut tuub di jéggalu bindut woon fii ci sëñ Cheikh Bass ne nangam ak nangam ñaata yoon la def ne wax joo xamante ni ban ko toppee dara wéru ci bin ko laajee ci li Mouhalim wax ne ko Bassirou Diomaye loo xam ci candidat am journaliste yi mu ne leen mas ngeen a gis ku nekk kaso di dem kii te Nigeria Mouhalim wax na am na koo xamante ni nekkoon na ca kaso ba doon candidat kon yooyu yëpp day wane rek ñàkk kii Madiambal mu wax de yàlla nit ñi joxuñu ko benn kii barki démb mu néewut sama doom jox na ko nangami ku muy amal problème ci pàkk ne sama doom sax nee na jox na ko 80 nangam millions ak nangami hectares suuf yoo xam ne ci tool yi yam koy wax yooyu yëpp sëñ bi nga gis ko mu faral nguur gi barki démb mi ngi nii di bind ci Amadou Ba ne da ciy bind livre Amadou Ba bi muy bind livre ndax doonoon patron Ousmane Samb ndax bind na ci moom livre ba ne def na nangam ci MP domaine mësu faa def dara beneen bi ci des Cheikh Yérim Seck ñaata la taxaw wax ci yoo xam ne Sénégal yëpp moo njëkk a wax fii ne man bàyyi naa léegi di wax ci média dootuma ci wax dootuma ci def bàyyi naa ko Poutine du seetaan télé Poutine du déglu téléphone Poutine du nangam waxut woon fii 99% nañ leen rey pour ñu kii Ousmane Sonko bi ko nit ñi attaqué mu ne loolu mosuma koo dan maa fenal ci kanam may mën a duur fay te loolu lépp moo ko wax léegi lii ndax jar na débat lii gaa xale yi di wax naa focus 2024 jàpp naa moo leen war a dal yéen waa Pastef wala ex-Pastef ndax parce que ñoom amuñu ban dalee topp Ousmane Sonko ba léegi amuñu ko diabolisé ak yooyu te seen benn jàllut yenn yi nag lii mu àllim wax yéen a leen ciy dimbali lu ne ku génn ne Pastef wala nga ne Ousmane Sonko gone ñëpp génnandoo def ko débat mais ñoom itamit dinañ mujj déwee leen ndax parce que bu ñu jëriñu wuti tamit du ngeen jëriñ cere ji dañ ko fee teg yéen ngeen am seen ñeex am meew am kuddu am yu ngeen mën a lekk ñoom cere ji jegewuñ ko ñu ne cere ji du ngeen ko lekk yeneen ngeen toog bàyyi seen i kuddu bàyyi seen meew fële bàyyi yëpp ba lekku leen cere ji loolu bu mu leen dal fexe leen ba lekk seen cere bu ngeen noppee teg seen meew yooyu baax na moo gën cere ji xam nga ne cere yu baase joom daa am ginaar ba noppee am meew moo ci mën a sotti yor kii bu set wax de yàlla yow lekkal rek bul nekk di toppatoo ñee concentré wu leen bu baax a baax concentré yu bu baax yàpp naa wax ji daal boo ko doon tënk di ko tënk ñii fi wax ñëpp lépp lañ doon def léppoon amoon na fi daana am ba mu amee yaa fekke xale yi ne ko yaa wax ma dégg ma taar ñu ne Madiambal yaa bind ñu gis seex yaa kii seex sax gis nga ko ñeme wute kii ndax parce que danaa loolu kii ne tey bu ñu ubbi woon procès bi moom mi ci ñi njëkk kii lay kii ndax dinañ ko laaj ay argument nee na nan topp lii dinañ ko laaj ay argument yu leer ndax nee na moom moo tudd nombre xaalis bi dinañ ko laaj ne ko ana nombre xaalis bi nga fa mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg booleel nu ci mujj garam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.